On est avec le groupe Jubo sama nijaay bul di guddee teel nee na takk indi moo gën mbaraan mi ba tax na ma naan la man bëgguma mbaraan te bëgguma takk indi. ndeysaan di nuyu képp ku yeewoo si diwaanu Xombol di ko jiital ki nga xam ne mooy monsieur le maire de la commune de Xombol Magay Boy boole ko ak képp ku nekk si administration de Xombol di nuyu li nga xam ne mooy waa studio Xombol Link TV di ko jaarale ci kooku nga xam ne mooy Fadjeng Fall ndeysaan sa la noire de Ben sama cousine bu rafet boobu ndeysaan ki nga xam ne mooy sunu présidente mooy sunu directrice en même temps moom mi nga xam ne dafa yaatal lépp daal di jël rek ndeysaan def li nga xam ne mooy day ji seex mën naa la lépp yow la ndeysaan buñ toogee fii tey c'est grâce à toi dëgg neexul la ndeysaan buñ jógee ci ñi nga xam ne mooy waa groupe Jubo ci sama nijaay dañuy jaaxee noonu seeti ko nga xam ne mooy Ami Baya si warga ak sukkar naana ndeysaan ñuy laaj kan ngay ximal ba tax na kooku di Awa Ndaw maa ngi lay laaj kan ngay ximal waaye Maguette Diaw aussi user 1486 gère naa la lu bëree bëri Rama Wade damay bëgg nga jàkkaarloog man wax ma koy ximal ndeysaan mi ngi noonu tey nag jigéen ñi rek laay nuyu ndeysaan Awa Ndiaye ziar naa la lu bëree bëri mami ou bien Mimi Sop maa ngi lay bëggee Fifi Ndiaye damay sotti góor ñi daal di nuyu jigéen ñi daal di nuyu parce que dañuy xool kan la ñuy xiimal ndeysaan Yabsa koy xiimal ndeysaan mi ngi noonu ba tax na nuyu naa la yéen ñëpp Aminata Diallo Nogay Nene Kébé kooku bébé papi la kooku di jigéen dama koy sote ndeysaan daa mel nag jaar na tamit nag man daa mel ay góor rek laa fi gis de tamit ay góor est-ce que tamit Aminata Diallo ziar naa la mama Soda Sakho mag lay bëggee lu bari ndeysaan mi ngi noonu ba tax na noonu rek laay def di leen laaj sa su nekk kan ngeen di xiimal ñu daal di dem ndeysaan yaa ma koy xiimal sani ci suukar nga de sani ci moom lay naan ay yaa ma koy xiimal